tooñ nga ma dellu tooñaat ma lu xew yow yaa tettal gësam sama kër kon gësam ñëw na xanaa gësam na kër ga de waaye sama kër a ngi yëngatu gësam mi ngi gësam suma kër danaa fa ñëw maa ngi lay xaar danaa fa ñëw daa am ay bagage yu may xaar ndem yegg si na maa ngi sa kër baax na pyjama yaa ngi nii. pare nga fóot fóot naa ba pare sonn naa nag tey sama yaram yëpp a ngi metti. ebe andi an ka dimu lu loolu. mooy gor nga waaw wuy ma yére yi set na. oui paase bi tàlli na. ñar moom loolu ma doo ma dimbali nga may ma 50 000 pour sama natt bi. yow am na lu mu fàtte waa jàmm. mbàjju xale yi waaw. ak seen njaganaay yi dindi ko nga fóot ko léegi balaa jant bi dugg nga boole ko ci mu jéem loolu wax naa leen ko xooj nañ seen mbaaj yi ak njaganaay bu subaa bu ñu xëyee dinañ ko fóot. fóotu lan fóot seen mbaaj yi ak seen njaganaay yi ñoom. xale yi fóot nekkatuñu ay xale ay magum jëmm lañu te bu ñu jàngul liggéey heure bii duñu ko mën surtout Amina mi nga xamante ne jigéen la jigéen dangaa war a jàng liggéeyu biir kër ndax kenn xamul suba fooy mujje xamoo ndax di nga am jëkkër ju la utal mindaan wala doo ko am bu fekkee na nga mën liggéeyu biir kër da lay noppal rek. dafa ndànk nag Amina tey moo togg añ kon mi ngi góorgóorlu muy góorgóorlu gaa moom loolu dëgg la waaye man ba ma tollee ni moom dama daan togg añ fóot paase raxas ndab soog di jàngi. jamono yi yemul yow daal fóotal leen li ma la wax seen mbàjj su ko defee nga wut ndox def ci eau de javel fomp photo yeeg fomp seetu yeeg armoire bi fomp lépp su ko defee benn feebar du fi traîner. léegi loolu kañ laa koy def. léegi nii kay. léegi nii. waaw su ma paree xanaa damay jël beneen siwo def ci ndox ak eau de javel nettoyé la yow. man. xam nga Seydou lu ma la yëgal lu ëpp nag mu ngi bëgg a tuuru. waaw amoo benn yërmande ci man. man yow Seydou yow laay waxal. yow Seydou li nga nekk mbaa sa jàmm la yow Seydou. yow barki démb nga ma génneel mbàjj mi ak si jaada bi ne ma fóot ko ma fóot ko. waaw démb nga génneel ma lii ne ma fóot ko ma fóot ko. tey ma ne yéey yaay bu ma xëyee ndax ma noppalu nga génneel ma mbàjj ma boole la ma naqari ak la ma métti yëpp fóot ko ngir bëgg lu la neex. yéey yaay nga ne sa ay doom seen mbàjj ak seen i ngeganaay duñ ko fóot man maa koy fóot su ma paree fomp canapé yi. ñoom sa ay doom lañu ñoom duñu fóot mbàjj man nga def mindaan mi ci kër gi man maa lay fóotal sa mbàjj sa ay doom comme que dañoo am papa ba bëggoo ñu fóot ay mbàjj jàppal ne man noonu laa amee papa ba bëggul ma fóot ay mbàjj damaa fóotul tey fóotuma suba man damaa sonn damaa tàyyi raxasal canapé yi bopp lal bi yére yi dàll yi descente pieds yi douche yi caleçon yi kawas yi sous-vêtements yi damaa sonn. may di nga fóot fóotuma nag. di nga fóot par A ou B di nga fóot. fais très attention ak sa xarit bi jongoma gis naa ne heure bu ñëwee fii wax ak yow wala mu wax ak yow téléphone da ngay changer ay comportement mooy tul balaa mu lay yàqal sa sëy. may ma sama jàmm bu ma defee attention ak jongoma yow tamit nga def attention ak maxu pay. waaw. pay njéeme yaay sooñ. yow doo ma may sama jàmm jongoma yaay ndeer tamit. dama ne la dangaa neex. namu ma daraay jeeg. ndeysaan. lijjantiwuma maama lij ma daraay jeeg ndax man damaa fees sama place dama ni diix ni ñay wuy fóot kon xam nga ni jeeg jaaxaluma. kañ la jóge hôpital du barki dem. te yow maxu moo la takki. may ma sama jàmm bu ma takkee tamit bëgguma. bëggu la. maxu pay bëgguma tey bëgguma suba. maxu pay buy ñëw ci sama biir kër gi doomu lingom sax du ko indaale te yow saa booy dem këram yóbbu mbuusu fruit ba mu fees jox jabaram. yemul. moom ni mu tollool donc la def mooy ñëw yore loxo yi neen na yàcc na yasar. saxaar sànko yi bëgg a ray wax na ma ko. waaw. may ko ndox mu gàllax ndiku. yow de li wóor te wóor mooy sama diggante yow maa yow dina métti ba mel ni njulli bu tëyeex pont ndax xam nga li tax muy métti ba mel ni njulli bu tëyeex pont maa yow duma la may toq dina mel ni mbaxalu gaynde ku ñemewut ku ne doo sukk. fii Sénégal la lu fi waaye di def rek nay jàmm maxu pay magasin bee mu yore di jaay yaa ko ubbil. man yow yaa ko jox financement bi. gis nga jongoma mii ngay topp. nu mu commencé commerce am. taabal la teg ñetti màddam. waaye moom dem bañ koy commandé ay màdd fii ba Dubaï mais demal nga jaayi di tax. damaa jaayiwul dara laa la wax. fii ba ñu fi tàmbalee laal damay commerce nga ne ma du ci daal waaw joxoo ma feu vert may jaay. feu vert. demal mu naa ma feu vert xam naa feu vertu làmmeñ
à partir de tey demal nga jaay lu la neex. waaw loolu la ñuy seet. voilà bougé wu ma maître fii laay toog ci biir kër gi te li nga ma war a jox di nga ma ko jox par A wala par B. man de Seydou Cheikh mii nga ma wax ne moom moo gaañu moom laa nekk sànq ba léegi di wër ci sama biir xel mi man dama koo xàmmeewul ci seen xarit yi. Cheikh mënoo ko woon xam ndax ba ñu nekkee tout tànk xale dafa léejoon a léej ba kenn xamul. ndeysaan ay waajuram jël ko yóbbu ko daara mu fàq. ah. gaa yi demaat wër ko ba ni ko kirtim yóbbu waat ko daara ja mu fàqati. mujjinam boobu nag gaa yi di ko wëraat di ko wër ba ni ko kirtim yóbbu ko ci sëriñ bi. sëriñ bi nag ci la ko jàpp. jox ko ay ñaam joodo. ca la toog ca daara ja. waaye yàlla woo yàlla Cheikh daal. moo ñëw rek soppeeku changé carrément. foo ko fekk. jàkka ja. këram. jàngale alxuraan. allahu akbar. alxuraan di ko wóor. ndax Cheikh. dafa nekk doomu nijaayu maxu pay boo xamante ni. sori la àggoon maxu pay. Cheikh dem na ba nga xamante ni lu mu wax yàlla def ko. mën naa la wax loolu. amoon na baatin kon. macha allah. waaye bés bi nga xamante ni maxu pay wóonu ma. allo. ma ne ko waaw. mu ne ma Seydou. Cheikh moo gaañu. ma ne ko ban Cheikh. mu ne ma Cheikh sama doomu nijaay. ma ne Allah. Seydou waaye li ngay def mag nga. waaye li ngay def mag nga. dem bay takk jabar ñëppam ci yaakaar. yàlla na ko kirtim yóbbu. ban fi ñun. ñun ñu ngi nii am nañu jabar am ay doom. dëgg la. waaye bàyyi li ngay def nag Seydou xoolal. wuy ma metti na waaye dangay muñ. sant leen ko yàlla. nangu ko. am téyel sa mbaxane bi nga sol. yow li ngay def nii boo ko defee ba génn fekk ma ko pay mais ci biti toog di la xaar. noo koy naxe. bàyyi ma daal. dangay dëgër lu góor nga. am ma ko pay bëgguma mu am lu ko métti. waaye dangay nangu dogalu suñ boroom. léegi maa ngi doon wax ak ma ko pay. mu dëgëral. waa defal ko. waaw koy ànd bay dégg Souleymane. adduna gaa dara. mu ñëwee rek nga jaxasoo. na ko yàlla yërëm mu xol bi sax jeex na li may mere ma ko pay tey moom yërëm naa ko loolu. loo ko wax. nee naa ko dañoo am dëj. ku gaañu ko rey Seydou. Cheikh. kuy Cheikh. sa doomu nijaay bi. tudd Cheikh de parfois la tudd. mooy Cheikh bi nit la. jàppal Cheikh bi de. Cheikh de laa wax. léegi nag comme que noonu la demee. te rey nañ Cheikh ba pare ma am dëj. nan daraam. waaw. lam la moo baaba maal bii neex na ci daraam. nun ko tey rek jooy. man de lenn lay xalaat. ni ma yàggee toog ci kër gi. premier jour may génn ci mbedd bi. bàyyi jooy gi. bàyyi jooy bi. ma ne ko ma xam sa kurus bi sax yaa ngi ko fàtte ci moom. bàyyi jooy ma ne ko pay si gindigaale. si gindigaale. yal na ko yàlla yërëm te xare ko ci àjjanay firdawsi moom ak ña mu fekki ñëpp. bàyyi jooy. Seydou c'est normal mu jooy nit su amee naqar il faut mu génne li nekk ci xolam rawatina dëj dafa fort torop metti na lool waaye dangay gëm yàlla rek yal na ko foofu dàqal fii mu jóge. déet may. bu ñu suulagul waroo jaale. suulaguñ ko. lu ma ci xam maa ngi jéggalu. maxu doy na bàyyi li ngay def maxu. waa acca leen ñu dem nag balaa muy gën a guddi. dem fan. dem ci dëj bi. xëy lan dëj. duñ dem jaale yi. jaale. rassemblement dañ koy tere. waaw. te instant bi ñu nekk suulaguñ ko dañuy dem armée direct dem suul.
man waxuma ne damay ànd ak yéen suuli yéen bu ñu eggee suul leen seen suul man ma dugg ci biir almer yi ñaanal ñi ma war a ñaanal ñoom ak ñi fa tëdd ñëpp man am naa ay mbokk yu fi jóge yoo xam ne gëj naa leen a ñaanal. bàyyi ba beneen yoon. gis nga damaa xamul lan la jigéen di wuti ci armeer te sax nag man maa manqué gu toll ne may am mbokk mu gaañu jigéen di ma ko suulal. lii loolu. dama ne ngeen suul seen suul man ma jaal sama jaal fële waaw te sax xam nga lan la wàcce ma kër ñoom ma xubay ma jaali yaayam ak seen waa kër yéen ngeen. mais rassemblement la ñuy tere rassemblement daje. ma xubay nag xam nga lan la yow Seydou nekk sa doomu ndey yaa ngi dégg ba ngeen di xale ba léegi. yow yaa ma takki woon bu ko fàtte kon yow soo amee lu bokk ci yow lu génn ci àdduna bii dafa war a doon lu ma metti kon nag danaa dem ji jaale seen waa kër. waaye li ngay def. waaye tamit nag bu dul dara sax sa yaay war naa teg dara ci loxoom war naa koo jox 50 000. may yow da nga yori pertaaw 17. déedéet. mosoo gisaane fenn. musta am de. waay. lan la. xam nga lu muy demee. nan ko wax li fi ne. li fi ne comme la. toj yax bi. ban yax ngay toj. wax ko li xew. looy wax. de dañ ko wuy ma. wax la ak la ñuy defi. ma ko nangu de. naa ñu ko wax. dama fay bu ko wax dara. luy jot na gannaaw de mu dee wala mu dund mu jël ko wala mu encaissé ko lu mu def baax na. sama ñaareel bi mooy jël tey njël. invité ñu añ ñu war faa dem añi ji. xamuñu ndax dangaa yori rab xamuñu ndax da ngeen a yori xàmb xamuñu ñoo toogee ndax nii ngay def rek duñu xool kenn xamul loo àndal duñ la ko wax nga daanu fi jënjëng nag ñu am benn problème li tax nu créé suñu dëj ray koo xamul. gis nga. tooñ nga ma de ngeen ma def sax. gis nga ne fâché na. moo ko serse mën na bu ko wax dara. moo ko serse. yéen nag saa su ngeen xëyee di confirmer sama wax ji muy 6 ngay 9 yéen bu ngeen bëggee dem. añi ji kër ñaareelu maxu pay mu jël njël loolu rafet ba bëgg a dee. du ngeen ma ko wax lu ngeen ma ciy nëbbe ba di ci faat bakken waxatuma la yow ngay faat sa doomu nijaay. dara néew ci nag kooku de moom bakkanam moom garaaw. dafa am yoo xam ne rafetul nag. papa bakkanam te garaaw. Seydou nag yow tamit nag yaa ngi mel ni ku ma xamatul. dem lekk ji kër jabaru maxu pay lu ci nekk doo ma ko wax ne mooy jabaru maxu pay moo ma invité añ dafay jël njël. ngeen nekk fii diñ taawee ko ñoddi. loolu dara daf cee nekk. ngeen dem añi ak jàmm ak salaam mu rey sa jàmm. yéen daal nag yéen a ngi may bëgg a jaaxal. ak rafetul xol. barke yàlla. Souleymane. Ubadili yo edem suudu ya. yow tamit Seydou loolu tax nga ñàkk ni ma xel. di nga tiit. man naroon na xam fi ma toog. dugal ñu dem balaa cat di ci dugg. tout de suite. suñu yeggee nag na nga nooy sofal ko mu nooy sofal la foofu wàcc. noonu lay demee. jëleen. lii lan la. ñu dem ci yendu bi xanaa. mu jéenam yow looy toog lu xew looy reetaan maxu. bàyyi sa réew waay. yéen lan moo xew. déglu waaye ñu dem nag. leer na yàlla may nag dama laa bëgg yow man dama laa bëgg xam naa la may ñu waxante dëgg te yaa rek tax kañ gën sol lii. lan lay nii. lan moo nekk ci li ma sol ba nga naa ma kañ laa ko gëj a sol. bàyyiwoo ci xel kay. yow lii joxate ko fure. yow. boo ma la dara sa waaye tàngaay bii nga sol lu ñuul lii sol pat def jël ay ko kat taxaw ngi sol ko yàgg. yow may ma sama jàmm yow ma xupay yow ndekete yow seer nga de. yow lii ma sol xam nga lan la yow. sama o bi nga xamante ne coupe bii mooy coupe double volant. nga naan cuqate ko xam nga li ngay wax yow. sama saag bi nga xam ne moom la xale yu jigéen ñi xewul ku ko gàdduwul bokkoo. sama pantalon bii def ay pat defam nga xam ne dafa dellusiwaat ci jamono ku ko solul bokkoo. dàll yi nag ku duggul avion wàcc New York doo ko sol. yow xam nga li ma sol rek dagg sama daggu marima toog nga naa ma dugg na fi. marima dellusiwaat ci jamono ji waaw marima moom waaw yooyu yëpp dañoo dellusiwaat. jóg leen ñu dem na ngeen bàyyi ngeen di def. dem fan.
yow doo dem yow. man xamoon naa ne caméléon nga. di nga waxee woon mu yomb. du demee noonu. ñaareel day dof loo nit tey laa ko gëm. baal ma dem di jënti la. ma ko bàyyi. ne ko mu baal ma. ci lekk yi mu defoon ak yooyu yëpp na ma baal. lépp fi la ma fekk. waaye may nag lal naa nag. man maa la laal li loolu. sawar naa. xool ko mi mel ni saamu yàpp nii. wala li nga def rek. man jom sax nekkatul sama yaram bi. yi ngay def yi nga war a bàyyi. yow Seydou xam nga lu ma lay yëgal su ma waxatulee amoo looy wax yow. yow booy yéen. su ma man tey su ma deewoon. ay déet nag astafurlah yal na yéex yow tamit nag. par exemple. d'accord. ma dee. ma dem àjjana. ñu jox ma beneen jabaru urul ay ni. du ma jox café gu mel nii. kaay ma xamal la leen na yal na yéex lool sax. gis nga tey ji bés boo dee woon midi man dee naa ca 10 heures di la xaar ñu suul la gauche suul ma droite ma dem àjjana nag toog di la xaar nga dugg si nag waaw sol lu weex tàll xam nga dangaa coofe macha allah ma seen la nag ngay ñëw rek ma jóg jaayu ci urnul ay nii wan leen ne bii nag sama bos la maa ko moom gàddul la café gi nga dugg si may la vitamine C nga ne ma wii bébé may la bienvenue tàllal la café gi yow dangaa nam dara yow. Je t'aime. Je t'aime. Comme un fou. Comme un soldat. Une star de cinéma. Voilà, je t'aime comme ça. Quand je t'ai confié tous mes sourires, tous mes secrets. Bu ma yëngal nag. Bu ma yëngal. mun nga xam sooy def yi danga may daaneel waaye di ma yëngal nag. Arrête. xam nga man yi laa bëgg bu defee kër gi di neex. mais il faut que ma am jom. yow na nga amee jom ëpp na. à partir de tey. dootuma xuloo ak yow. ah bon. même écoute bien. yow rek lay déglu. même bu dee yow. danga ma tooñ bu mu leer ne yaa ma tooñ. dootuma mer. kaay ma xamala leen nag man nag damaa sikk. mosoo sikk. ah non damaa sikk te mën a tooñ. am na yu may def fii yoo xam ne teguma ko ci dëgg te teguma ko ci yoon. non non. ah waaw léeg-léeg nag ma xaw a mer wax la ay wax defaloo ma lii ñañañ yooyu yëpp waxu jigéen la. man damaa manqué dara. yaa ngi may toppatoo lu ma bëgg suba ngoon nga bëgg namuma dara. yaa ngi may bégal di ma toppatoo teral nga ma ci samay nawle teral ma ci samay soppe. léeg-léeg nag moom xam nga rek yaa ma reewal nag léegi mu commencé xam nga yaa may yàq reewal ma nag xam nga lii dafa neex. dafa neex. dafa neex trop. di dundal xool seen bopp. waaw man dama laa bëgg. man ni ma la bëgg dafa ëpp. non munoo ma raw. non doo ma dab. munoo ma raw. may ma sama jàmm man sama bëgg daa jàpp sa bëgg dóor bu muy bëgg a dee tëj ko kaso perpète dootul génne. yow est-ce que man mérité naa la. ah yow tamit nag. li nga. man na xamul lu may daaneel ci yow. gis nga sa oo bi ni ma wàccee nii def oo kilifa bi rek man lii moo may daaneel ci yow xool ko nag xool ko imaa coo fi jëkkër nag. ah illallah. Maymuna o xool sa loxo bu ma laalaat dégg nga li ma la wax foofu dong laa yem ak yow nag. may yow tamit kalmal depuis sànq ba léegi ni nga def tourné nii ñu wax yow tamit. wala Seydou bul ma laal laa la wax. ma ko pay mbaa xam nga ne tey neexoo ma. nga ni. ma ne dara safuma ci yow. yow coppati mën na laa te yow te doo ko diri indil ma ko fii. diri lan. diri lan. coppati tëwuma waaye sorcière demandeuse ma jaaxal munuma kaa jaar fenn te sax nag yow ñemewu ma la. ci lan. fan nga xamee Maymuna. yow Seydou dangaa fàtte ne man dictionnaire dil bi man maa ko yore. dil ban. xamoo ban dil. yow li nga nekk di nas di nocc ci suba ba léegi yàgg ma ko pay seen li ngeen di teg ngeen tege ne man nanduma leen man jëli naa leen bu yàgg
ba jëli lu ngeen jëlul comprendre seen dir ba mu jeex tàkk maa leen bàyyi ci biir fii la jënd ay bagages am mu wan ma dal ak tey nag. triste la du jikkoom sikk na bon na bëri na lijjanti yamut te day laaj contrairement à toi dal nga baax nga yaru nga te doo laaj da ngay joxe. yow Seydou daa mel ni geño gi ci biir kër gi takk ko ci sa ndigg dafa diis ci yow waaw danga koy tekki jox ma man ma takk ko laay xam nga yow doom boo nee dundee da ngay mel ni guy guy tukki te tabar fa kàlla macha allah dangaa mel ne tabara gànnaar te fekk booba yàqu nga. loo wax des na loo wax rek am na lu ma denc sa suuf. Seydou man première dame pire laa man duma photocopie yaa ngi may dégg te man dama di état nag nekk parti au pouvoir man ku ma dal sa kaw nga yàqu ku dal sama kaw yàqu kon nag ku bëgg jàmm danga may moytu. gësëm gi nag danga ciy def nànk ndax xam nga ne Seydou attanul gësëm. foo gësamee Seydou man xam nga ne danga may gësamaale. te fi mu toll nii yaay ut moo ne ci buum nga ne ci cat gi melal ne ndox mu sedd muy raye nànk rek ba am li nga bëgg. xaar bee yàgg damaa xaar lu yàgg nag. te nag xam nga lu ma lay yëgal wax ji li ko guddal li ko gàttal. moo ko pay bu dee sa xarit la damaa bëgg nga xamal ko ne ko man maa ko santiratul ci sama biir kër gi. loolu. damaa bëgg mu téye tànkam sama biir kër. loolu du am. bay def fi ñëw. heure bu ko neex la muy dugg. moo ko def. moo ko def. pourquoi ma koy def. day dugg ci kër gi ah. dama leer. d'accord. waaye yow. ba tey li nga wax mën naa la koo may du kër gi daa am borom waaye néeg bi tamit dafa am borom te damaa bëgg nga wax ma kan mooy borom néeg bi. yaay borom néeg bi. waaw kay léegi nag borom néeg bi daa bëgg yow nga abal ko néegam ca biti ba ma giif nga soog di duggaat ci biir néeg bi. lii sama yaay Aminata Camara daf ma kaa waxoon na ma yàgg maxu pay bu leen xaalis boole bu leen jigéen boole. xam nga lu ma lay yëgal yow sa yaay bu la waxee lim la wax bul fàtte yow la nga ma waxoon Seydou ba nga may doxaan yaa toog sama biir néeg ci samay canapé jàkkaarloog man ne ma may mun a ba muy ñetti yoon nga ne ma yaa ma gënal ndey gënal ma baay. loolu ci ndoxaan gu bees la ñëpp a koy def. ndoxaan gu bees la moo tax nga wax loolu yow loolu dina la coûter cher ndax day doon looy appliquer ba dee. xam nga olof Njaay dafa am lu mu wax dafa ni géer géej jëkkër géer laa ca bëgg baag ba du tàbbi teen ba du dëy te doo ca wëgg ba sangañ dafa sa liggéey ma dal ci sa kaw. man ngay waxal de. xoolal loo bëgg ma jox la ko ca ba muy moom. jeena. nga ne ma maak yow pik ak peer la du góor du jigéen du xaalis du alalu àdduna. tu n'as rien compris. loolu slogan célibataire la. te olof Njaay ne na ku xamul buur saay na ñun la buur dee na. damaa bëgg nga génn abal ma. ma génn néeg bi man. sama yaram dafa tàng bul ma tàkkaloo ah. non may téye agressif mamba noir. laa ilaaha illallaah yow bu ma agressif yow nga di obsédé de ñaareel. waaw. sa crise de jalousie bii moo tax ma la doon wax lii la la doon wax. yow dama ne nga romb. maa ma génn sa néeg. jalouse. jaloux. jaloux.